والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من أعظم أعياد الإسلام، والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهما وزيادة 3 أيام، وهي في حق الفقراء والمساكين بمنزلة حج بيت الله الحرام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدًا عبده الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته أجمعين، وعلى التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi gannaaw bu ñu sant yàlla mi nga xam ne wax na ci làmmiñ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne bàyyi nga ñetti ajjuma yu toftalante te amoo ngant, ne na kooku jël nga islaam sànni ko ci sa gannaaw. pour nga xam importance bi nga xam ne moom la ajjuma am, yonent bi nee na képp koo xam ne ajjuma ñëw na julliwoo sans ngant, feebaroo, dara jotu la, ajjuma ñëwaat julliwoo topp sa bànneexi bakkan, ajjuma ñëwaat nga négliger ko ba mu ñetti yoon, mu ne yaa ngi mel ni ku talañ islaam lépp ak diine gi sànni ko ci sa gannaaw. ñii seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul yàlla. am na ñuy jaamu lu dul yàlla, waaye jaamu goo xam ne ci kaw tooñ lañ ko teg. ki la bind di la wërsëgal may la lépp loo xam ne am nga ko mooy yàlla, soo jaamoo keneen ku dul moom rek juum nga. ñi ngi seede ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko yónni ci dëgg, wa bil haqqi anzalnaa wa bil haqqi nazala. yàlla moo ko yónni mu ñëw indi dëgg, di dimbale dëgg. sallallahu alayhi wa sallam mooy naasiril haqq bil haqq. ñu ngi julli ci moom di julli ci ay saxaabaam ak képp koo xam ne yaa ngi topp ci yoonam ba bés penc. xutba gi di wax ak yow ne fa yaayoon naasu yéen nit ñi na ngeen ragal yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla. ittaqullah xaqa taqwa. xaqa taqwa lu jafe la, waaye ragal yàlla li ci yàlla def dafa bëri. ki bëgg wërsëg yàlla nee na bu ragalee yàlla ma may ko wërsëg. wa man yattaqillaha yaj'alhu maxrajan wa yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. soo ragalee yàlla topp ay ndigalam bàyyi ay tereem. lii bëgg naa ko def waaye yàlla santuma ko, dañ ma ko interdit, bàyyi naa ko. pas ragal sama papa, pas ragal sama yaay, pas ragal DG, pas ragal ministre bi, pas ragal président, waaye bàyyi naa ko ndax sama diggante ak sama borom. loolu mooy ragal yàlla. yàlla nee na mën nga jëflante danaa la ko fay. lii mën naa koo def, sañ naa ko, waaye nag bàyyi naa ko ndax ragal naa suñu borom. parce que yàlla nee na ku def loo war te def danaa la caw. ñu bëri ragaluñu yàlla. maa ngi julli ndax yàlla moo ma digal ma julli. ragal yàlla lu jafe la. ragal yàlla ak ragal nit ñi du benn. ñu bëri li ñuy def defuñ ko ngir ragal yàlla, dañ koy def ngir nit ñi. moo tax am na ay conséquences, parce que bés penc am na ñu ñëw ñu ngi doon jëf. yàlla ne leen lan ngeen defoon ci seen jëf yi. am ku ne teewoon naa jaase, xare naa, def naa lu nekk. yàlla ne ko da nga ko defoon rek ngir nit ñi wax ko, waxoon nañ ko mooy sa fay. borom alal mu ne ko sama alal financé woon naa, defoon naa lii. mu ne non non defoo ko woon ngir ragal yàlla. ittaqullah haqqa taqwa ci lañ nekk ba léegi. da nga ko defoon rek ñu ne diw mooy nangam ak nangam, loolu mooy sa fay. waaye ittaqullah haqqa taqwa, nañ ragal yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla ci lépp lu ñuy def. ki nga xam ne nii dafa bëgg xam-xam, yàlla nee na ko boo ragalee yàlla ma xamal la. wattaqullaha wa yuallimukumullah. ankeen yàlla dana xamle, parce que
jàng nañ ci alquran ne wa allamnaahu min ladunna ilman am na ku yàlla xamal sans professeur boo liiree benn paas dégg téere bi yëpp am na kuy lii lu bëri du dégg ragal yàlla ak sell day yombal xam-xam bi du xam-xami diine kese jàngal médecine jàngal lu ne waaye boo seetee ragal yàlla li ngay jàng dafay am leer da nga koy gaaw a dégg ittaqullah xaqa taqwa na ngeen ragal yàlla sëriñ si sax di fëgg seen dënn bëgg wilaaya yàlla ne leen wilaaya googu maa ngi ko teg ci taqwallahi ndax yàlla wax na ne alaa inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuuna ñan la alladina amanu wa kaanu yattaquuna mu ne boo ragalee yàlla rek ma méngoo sa mbir boo waxee ma wax boo defee ma def soo bindee chèque ma fay boo jëlee décision ma ànd ceeg yow ñu naan waa ji lan la fekk dafa ragal yàlla ragal yàlla mooy li ngay def nga xool ci sa digganteeg yàlla pas sa digganteeg nit ñi wa raaqibuhu na ngeen fuglu yàlla xam ne li ngeen di wax mi ngi koy dégg li ngeen di def mi ngi koy gis yasmau wa yara yàlla samiu la basiru la ñu bëri gëmuñ loolu nit dana taxaw di wax conférence de presse kere ay wax yoo xam ne du dëgg wala ngay discours nit ñi pour nax leen wala ngay wax teg ko ci xel mu rëy yàlla ne attention de yasmau wa yara maa ngi dégg li ngay wax yëpp tëjal buntu yëpp yàlla ne na maa ngi lay gis tëjal buntu yëpp mais am na buntu bu des yasmau wa yara yàlla ne li ngay wax maa ngi koy dégg bàyyi ma xel samiu basiru wa yara lépp loo mën a def tegal ay gàddu koor tegal ay nangam ak nangam tukkil mënuñ koo defee Sénégal am na yàlla ne boo demee Maroc man maa ngi fa ah mënuñ ko defee France nañ dem Paris yàlla ne boo demee Paris aussi maa ngi fa ah yasmau wa yara yàlla ne li ngeen di wax maa ngi koy dégg def leen attention li ngeen di def maa ngi koy gis def leen attention te kenn ku ne rek li nga jëf xaar ko danaa la ko fay na ngeen xam ne wax ji gën discours bi gën mooy wax yàlla ji kitaabullah nañ ci jàpp téere yàlla bi lañ am alquran mooy téere bi nga xam ne laa yaatiil baatilu min bayni yadayhi téere yëpp danañ ci négocier xaaral ma tuddaale diw am na alquran amul loolu xaaral ma yokk lii ci téere bi am na alquran amul loolu alquran mooy téere bi nga xam ne bàyyiwul dara maa faratna fil kitaab min shay bépp wax nag boo jël bu dul alquran rek yaa ngi nax sa bopp wa alamu anna xayra alxadiisi kitaabullahi wax juñ wax rek alquran moo ko féetee kaw ah wax juñ wax rek alquran moo ko féetee kaw wa xayrul huda huda muhammadin sallallahu alayhi wa sallam na la yonent bi orienté moo gën yeneen téere di la orienté laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana koo roy ku may yonent bi ku may sunu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam koo déglu mu tegalal la programme bu programme bi yonent bi salaam indi yaa ngi nax sa bopp programme bi yonent bi ñëw indi moo ñëw indi maanu ànd ak xam-xam ànd ak civilisation ànd ak yërmaane ànd ak jàmm ànd ak lépp programme boo xam ne duñ la ko jaay ñeneen ñi dañuy jaay seen programme yi yonent bi nee na sama programme bi man jaayuma ko yàlla ma wax yaral ma boppam ma wax ngeen dégg xuzil afwa wa amru bil urfi wa ahri anil jahilin nee na yàlla ma yar addabani rabbi fa ahsana ta'dibi ba pare rafetal yar bi wax ma li may wax ma wax leen ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy génn àdduna nee na bàyyi naa leen ñaari mbir su ngeen ko jàppee du ngeen réer ban ak ban la mu ne alquran yàlla ji ak sama sunna bàyyi naa leen téere boo xam ne nit ñi luñ mbëru mënuñ koo effacé kon mooy wax bi gën inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun xoolal ñi mbëru woon yëpp bëggoon a soppi alquran bëggoon a changé mënuñu ko wax yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne bàyyi naa leen ko alquran ak sama sunna na ngeen ci jàpp su ngeen ci jàppee du ngeen sànk du ngeen réer wa kullu bidaatin dalaala luñ sos te amul cëslaay ci alquran rek réer la lu nit wax rek te mënoo ko argumenté ci alquran bàyyil lu nit wax te mënoo ko argumenté ci alquran bàyyi loolu moo tax Cheikh Ahmed Tidiane waxoon na ne ko gars yi ne ko est-ce que danañ a fenal mu ne waaw mën naa nekk mën naa am ñu dem ba ci kalam ñu naan moo ko wax te fekk waxuma ko mu ne su boobaa nu ñu def mu ne luñ indi peese leen kook alquran su tollooyee rek jàpp leen bu tolloowut bàyyi leen
kon suñ idole yi suñ sëriñ si wax nañ lu leer Cheikh Ahmed Tidiane nee na lu ñu wax ne maa ko wax xool leen ndax am na argument ci alquran wa kullu bidaatin dalaala lépp lu ñu sos te mënuñ koo argumenté ci alquran xamal ne wax boobu wérut wa kullu dalaalatin fi naar te wax boo xam ne wérut amul argument ci alquran amul ci hadis kooku moom fan la lay orienté ci safara rek yàlla wax na ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya li salaati min yawmi aljumaati fasaaw ila dikrillahi wa darul bay'a waxtu woo déggee ñu oote noddu pour ajuma bàyyil jënd bàyyil jaay ñu bëri bàyyiwuñ ko ida nudiya li salaati min yawmi aljumaa fasaaw ila dikrillahi wa darul bay'a aaye boobu ñëw na di tontu arab yi ndax ajuma ci la seen njëg mi daan ñëw mooy seen luuma bu yonent bi salaat daan xutba ñu bàyyi ko dem ci jënd di jaay yàlla wàcce aaya bi ne leen bu leen defa ci loolu kon ku koy def rek alquran mi ngi wax ak yow loo mën a jàpp bu ñu ootee ajuma bàyyi ko nga dem julli ci fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah buñ paree julli gi nag ngeen dem ut seen wërsëg yoo xam ne yu lew la wadkurullaha kathiran laallakum tuflihun tudd leen yàlla lu bëri ndax ngeen texe wadkurullaha kathiran laallakum tuflihun foofu la ñuy tëjee xutba gi xam nga tudd leen yàlla lu bëri keñ kooku yàlla moo wax ak nit ñi kon ñu dal sëriñ si fa lañ ko teg kathiran la yàlla wax ki def 100 ak ki def 1000 mën nañoo nekk benn wadkurullah kathiran tudd yàlla rek mooy li nga xam ne yàlla wutalu ko limite qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim soo toogee soo tëddee foo loo mën a nekk rek mën ngaa nekk di tudd yàlla wadkurullah kathiran laallakum tuflihuna ne nañ mooy dindi stress tudd yàlla mooy dindi stress sooy tudd yàlla lu bëri problème yi nit ñi di am yow doo ko am parce que bu yàggee sa xol da ngay am ala bi zikrillahi tatma'innul qulub da ngay dem ba nga xam ne sa xol dafay dal lii tiital nit ñi du la tiital lii jaaxal nit ñi du la jaaxal parce que zikrullahi boobu mooy mujj ànd ak yow soo bëggee tiit mu dëgëral la soo bëggee jaaxle mu régler problème yi ku la bëgg a sax indil gàllankoor mu régler te yowu ko ala bi zikrillahi tatma'innul qulub wazkurullaha kathiran moo tax ñu ne la tuddal yàlla ci suba tuddal yàlla ci ngoon tuddal yàlla yooyu yëpp ay orientation la yoo xam ne ñu ngi la koy jox pour lan pour nga defaru mooy hadis bi ñu jàng rek njubu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy njub moo tax sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci moom wax na ni mu daan tuddee yàlla wax na ne danaa wax astaghfirullah ci bés bi nangami yoon wax na ne danaa wax laa ilaha illallah wax na ne li gën loo xam ne ñëw na indi naa ko ak yonent yi mooy baatab laa ilaha illallah dee leen koy wax kon alquran yi ñu doon di la wax ne la wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun mention Allah very many so you will be successful tuddal yàlla lu bëri bëri pour yow pour nga am falaax falaax dafa am solo mooy texe ci lépp texe ci noon yi texe ci ñàkk texe ci lépp kon yàlla nañu yàlla tàggat suñu cër ak suñuy xol ñu tudd yàlla te li muy defee yàlla nañu ko def bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wax nañu àjjuma heure yi nangu ñaan la surtout fi imaam bi di toogee udullah wa antum muqinuuna bil ijaba alhamdulillahi alladi amarna bi taqwa wa ibtigaa al wasila wa haddana ala talabi darajati rafiati lahu wal fadila amarna amran bada fi bi nafsi wa sanna bil malaikati qudsi wa sallasa bil muminina min jinni wa insi wa qala tashrifan linnabi wa takrima inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم أمنا في أوطاننا اللهم أمنا في أوطاننا اللهم أمنا في أوطاننا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يشفى خيرك ليس لها من دون الله كاشفة ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا وهب لنا من أمرنا رشدا وهب لنا من أمرنا رشدا إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة. الكون وزمن بإسلامي
وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء